assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, tey sunu fàttalante ak yéen insha allahu taala mi ngi jëm ci benn xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Usmaan ibnu Affan, yal na ko yàlla gërëm. xadis bi Muslim moo ko solo. xadis bi ci boppam nii la tëddee, maanaam Usmaan ibnu Affan dafa am benn bis mu dugg ci jàkka ji gannaaw timis, maanaam gannaaw waxtu timis daa ñëw ci jàkka ji dugg toog moom dong, àndut ak kenn, dendut ak kenn. fekk ci biir jàkka ji am na kenn ci doomi saxaaba yi ku fa nekkoon, ku ñuy wax Abdurrahman ibnu abi amrata, moom ab taabii la. nee na bi mu gisee Usmaan ibnu Affan toog moom dong, mu daal di ñëw jege si ko ba dend ak moom, mel ne ku bëgg a xam ci moom dara. bi mu toogee ni tekk, Usmaan ni tekk ba mu yàgg, Usmaan ibnu Affan ni ko, yow sama doomu mbokk mi, yabna axi, ni ko yow sama doomu mbokk mi, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man salla al-ishaa fi jamaatin fa ka'annama qaama nisfa al-layli wa man salla as-subha fi jamaatin fa ka'annama qaama al-layla kullahu. mun ko yow sama doomu mbokk mi, man de dégg naa yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ni képp koo xam ne julli na jullik gee ànd ko ak mbooloo ma, maanaam julli na gee ca jàkka ja ak mbooloo mi. nee na dama dégg yonent bi ni ku julli gee ànd ko ak mbooloo ma ca jàkka ja, nee na kooku de daa mel ne taxaw na genn wàllu guddi gi yépp di ko jaamu yàlla ak di jàng alquran, di zikkar, di jaamu yàlla rek. xam nga yàlla sa borom tabaraka wa taala dafay jël léegoo-leeg lenn ci jaami yàlla yi mu digle ñu di ko def, mu di ca def ak ay ndollent, maanaam day faratal ak jaamu yàlla muy farata ci ñun, ba noppi nag mu tegal ñu ca ay ndollent ni ku ko def danaa la defal lii. loolu nag mi ngi aju ci yërmande sunu borom tabaraka wa taala. ay yàlla moo bari yërmande. maanaam jullit gee farata la ci yow jullit bi, nga xam ne sañoo koo bañ, faw danga ko war a def. jullee ko ca mbooloo ma it farata la ci yow, sañoo koo bàyyi, yàlla la ko digal. muy ñaar. ba noppi nag yàlla sa borom ne la boo ko defee ca mbooloo ma danaa la neexal bi mooy ki nga xam ne daa taxaw genn wàllu guddi gi yépp di ko jaamu yàlla ak jàng alquran ak tudd yàlla ak julli, la ma ko waroon a fay ca xaaju guddi ga lépp, yow mi julli gee ca mbooloo ma danaa la ko fay. allahu akbar. ay waay sëriñ bi, xanaa lii neex na di. maanaam gée gi farata la ci yow force, jullee ko ca mbooloo mi farata la ci yow force. bu neexoon yàlla mu yem ca, te da nga koy def, boo ko deful bu yowmal qiyaamee mën na laa mbugal. waaye mu ne la def ko rek danaa la neexal. lan laa lay neexalee mooy yool bi nga xam ne ki taxaw genn wàllu guddi gi am na ko, yool boobu na mu toll, ñëpp di nelaw, yow ngay taxaw genn wàllu guddi gi yëpp, lam ca am ci yool ak yiw, yow mi julli gee ca mbooloo ma danaa la defal lu ni toll. ay demal julli ji ca jàkka ja. hadis bi jeexul di, waaye nag mu ni wa man salla subha, neen nag képp koo xam ne julli na suba, jullik suba fii jamaatin, nga defee ko ca mbooloo ma, nee na fa ka annama qaama layla kullahu, nee na daa mel ne ke ki taxaw guddi gi lépp moom. maanaam ki julli gee ca jàkka ja am nga yoolu ku taxaw genn wàllu guddi gi di jaamu yàlla ak jàng alquran ak julli. waaye nag ki julli suba ca mbooloo ma ca jàkka ja, nee na kooku moom yool bi nga xam ne ki taxaw guddi gi lépp di ko jaamu yàlla, yool booba danga ko am yow mi julli fajar ca mbooloo ma. firi boobu bi ma mujjee wax nag ñaari firi la am, mooy wa man salla subha fi jamaa. dafa am ñu ni kat yonent bi li mu ci jublu mooy jullik suba gi dong ku ko def am nga yool bu toll ne ku taxaw guddi gi lépp di jaamu yàlla. am ñu ni déedéet, faw nga boole julli gee gi ak fajar gi ca mbooloo ma dooga am yoolub guddi gi lépp.
ndax daa am beneen xadis boo xam ne Abu Daawud ak Tirmisi ñoo ko solo yonente ba ni wa man salla al ishaa wal fajra fi jamaatin fa lahu ajru qaa'imi laylatin wala boog fa lahu ka qiyaami laylatin nee na képp koo xam ne julli na fajar ak gee ca mbooloo ma nee na kooku dafa mel ne ku taxaw guddi gi lépp di jaamu yàlla. kon lu ci mën a xew lu nekk yàlla sa borom ku bari yërmande la te mi ngi lay xemmem loo julli jàkka ja gee ak fajar. lu tax yàlla tànn gee gi ak fajar gi def ci yool bu toll nii bokk ñaari julli yooyu bokk na ci julli yi gën a jafe jullee ko ca mbooloo ndax bu dee gee ndaw ñi gën a bari ci ndaw ñi dañu jóg a jógee entraînement war a waajal sangu war a noppalu ak yu ni mel. bu dee jamono ji ci Sénégal daanaka sëriñ yu baree bari waxtu woowu la ñu am waaye nag yàlla sa borom xam na lépp ak li war a xew ëllëg moo tax mu ni gée gi day ku góorgóorlu ba defee ko ca mbooloo ma da nga am yoolu ku taxaw genn wala guddi gi yépp di ma jaamu man yàlla seen borom. waaye jullit fajarit noonu la jafee bokkum jullit nga tëdd di nelaw ba fajar nga xam ne heure boobu daanaka moo dàq ci nelaw waaye sa borom ni la jógal rek demal julli ji ca mbooloo ma danaa la fay yoolu ku taxaw guddi gépp di ko jaamu yàlla yiw gën a koo rëy maanaam guddi gépp ngay jaamu yàlla yiw bokk na ci yiw yi gën a rëy. kon benn ngi noonu ñaareel ba mooy bokk na ci julli yi gën a jafe ab naafiq mooy jullik fajar ak jullik gee. bokkum jullit man ak yow nanu càmbar sunu bopp bu fekkee jullik fajar ak gee daf ñoo jafe saa yu nekk mu ñuy jafe ca mbooloo ba nañ xam ni ñu ngi bokk ci naafiq yi ndax moo gën a jafe ci naafiq yi loolu la yonent bi jàngale. waaye bu fekkee julli gee ak fajar yomb nañu ca jàkka ja nañu sant yàlla xam ni yàlla muccal nañu ci naafiq. kon mbokkum jullit nañu bàyyi xel xadis bi aka am solo yàlla sa borom ku bari yërmande la ku bari xéewal la day def ay ndollent ci li mu ñu digal kon nañuy góorgóorlu ci li mu ñu digal ndax leneen luñ ci def lu nekk dañ ko war a def force waaye nag mu ni danaa leen neexal tegal leen ci. kon yàlla nañu yàlla boole dimbalil boppam ci yërmandem ju yaatu ji yàlla nañu ci dottil ba mu bari yàlla nañu yàlla yërëm ba julli yi ñu di ko mën di defee ca mbooloo ya te lam ca dige it yàlla nañu am lépp. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.